bu duggee ci biir rek ñu ubbi palanteer nit ñi di ko séen bàyyi ma tool yi ne bi ñu ubbee palanteer ba julli tàkkusaan ba noppi ñu maa ngi gaaw tegaat palanteer yi nef tuuti mu ubbi wax benn palanteer ni mbooloo bi képp ku ma ko faati ak ay kursi na ko jàng loo sos ñu defal ko loo ci sos ñu defal ko nee na mag ñi kenn ku ne sëgg fi nga sëgg di jàng nekk te góor gi nee na bëgg àddina yàgg na fi mi ngi mel ñam may ma ay milliards ak yooyu nee na yàgg na fi yéen suñu tool jékki-jékki rek ba tàggal yéen kay dem dara ñu koy jël suuf la suñu diggante sax ku sàkk da ngay sàkk xam du fay ku sàkk see lu mu am waaw kon nañ ko ñaan nga joxe doog ñu ñaan bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen mbir. waaw fi mu ne moom mi xam naa ko waaye li mu bëgg wax lépp xajul li mu xam fii ak li mu xam fii ak li muy wax xajul ci jotaay waaye daal bëgg ñu xam ne barab bi ñu toog tey àdduna wangal képp jaaree ñu naan jàkk ñu Sëriñ Tuubaa jullee fukki at ak juróom-benn yi manqué weer fii la ci Tuubaa juróom-ñaar la fa di ci war de kon li ma lay leeral moo di barab bu ñuy ñaanee ñu nii bu ñuy nangoo ñaan kon kaamil bii histoire la keroog bi ma ñëwee 90 bi ñuy yeesal fii da bàyyi Mbàkke Juuf daanu loolu dafi xëjut waaye boo demee yéen Tuubaa mën naa leen ko leeral kon nag taalal loxo yu ñaan fi mu ne am na jàmm jàng Faatiha Aayatul Kursi waaw parce que li loo bëgg rek fas ko foofee foofu la mu ko waxoon fii rek ay ma de be aajo ju faju dañuy jub barke borom barab bi ndax màgg ngi nii